asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat sëñ Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ bëggoon nga ñëwal ñu ci wàllum njariñu sarax di leen wax nag su ngeen bëggee jot sëñ bi numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf vidéo bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw wàllum sarax nag bari na lu ci mag ñi daan jëfandikoo te ba tey ji mu doon mbir yoo xam ne dafa bari njëriñ tey nag dina am yu ma maye yoo xam ni sarax yoo xam ne ay universel lañ tey mën nga koo jëfandikoo ci anam bu ne ak sarax yi nga xam ne ku nekk it mën nga koo jëfandikoo waaye nag sarax it ki koy digle dafa war a xam sarax bi muy digle lu tax mu koy digle dëgg la kon seetkat wala sëriñ bi may déglu dina mën a teewlu li may wax te di ci mën di jël di jëfandikoo bi ci njëkk rek muy saraxu coow koo xam ni coow daf koo topp wala dafa dugg ci problème bu rëy tribunal wala police bii saraxu universel la 7 kilo gerte bi gënoon nag mooy gerte biñ tojoko gerte xott mooy gerte xott incha allah bu ñu tojee rek bu nee tàcc rek toj coow la fay na macha allah waaw kooku moom amul demal ma ñu dëgg la 7 kilo gerte ñu woola problème bu rëy wala koo xam ni dafay dem di layo incha allah bu ko génnee dina am ndam incha allah te danañ ko jéggal coow la dana fay incha allah bu fekkee gerte bi nga xam ni mooy gerte kemb bi nga xam ni dafa nekk ci place ñu sonal ko fa wala place bi bëri coow na def gerte kemb léegi place bi di am jàmm ñuy sàq mi kay bu gerte gi toj di weexal gémmiñ coow kay moom doo ko déggati ci barab boobee kon gerte saraxam bari na te bari na njëriñ dëgg la bu fekkee góor la nag boobaa jigéen la koy jox bu fekkee jigéen la boobaa góor la koy jox waaye nag léeg-léeg mu doon góor ba noppi la muy jaay doon njaayub góor kon boobaa góor la koy jox wala ñuy nekk si place bi di yëngu góor la ñuy doon kon boobaa góor la koy jox bu fekkee jigéen la ñuy yëngu si place bi dooni ay jigéen comme lu mel ni ay salon ba noppi amuñ jàmm seen biir na ko jox ay jigéen te boobaa sarax bi li ci gënoon mu doon juróom-ñaari mbuus yu ñaar fukk wala juróom-ñaari mbuus yu fekk dara waaye na doon lu xaw a sakkan tuuti mu joxe ko bu ne fekk ab jotaay boo xam ne dañuy ataaya mu jox ko baax na beneen bi ci toppin muy wàllum mburu joxe woon naa 33 kilos yi ak 30 wala 33 kamp yi lu nekk nag waaye wax na ma ci lu ne waaye wax na ma ci lu ne waaw dégg nga waaw fu nekk waaye wax na ma ko ndax dafa gaaw universel la si wàllum ki nga xam ne wërsëg daf ko bëgg mu gane si ko si anam bi gën a yànjee ak anam bi nga xam ne moo gën a baaxee bu bëggee wërsëg gane ko ci na ko génnee mburu gaaw na ci loolu dégg nga beneen bi ci topp muy wàllum yëkkateekum mburu daf koy def ci nu gaaw a gaaw te mburu dëgg la sarax bi naari yu la sawara la waaye da nga gis koo xam ne maa yu la wala mu doon 3 biiw génnee saraxu mburu mi mu dox xam nga lu tax bésu dimanche bi mu ko génnee dibeer dafa tënk lépp ndax garab gi ci dox dafa bëri njariñ te garabu ngeer moo ci dox dibeer muy dimanche moo tax moom saraxu mburu boobu boo ko doxee da ngay am daraja yi garab gi mooy da nga fi yàgg ba noppi la ngay mébét dana gaaw te dana antu ci anam bu gaaw loolu ba jaaxal la kon 33 kamp mburu yi wala 33 kilo mburu yi boo ci man nga génnee ko incha allahu taala da nga am tawfeex bu fekkee ki nga xam ne nag dafa bëgg sarax bi jural ko bayre ba noppi may ko mahabba mooy nit ñi bëgg la topp la ba noppi nangul la boobaa mburu yi da ci def chocolat ak beurre waaw na niin te neex waaw mu seddale ko ay tuut tànk muy ay gone incha allahu taala dana gis ajaban lu ko yéem lool ci nit ñi niñ koy nangulee ak cofeel gi nga xam ni moom la ko nit ñi di jox bu fekkee nag tey ji ki nga xam ni tey suñu borom dafa dogal ay mbiram dafa am gàkk-gàkk taxaw kon koo xam ni tey day liggéey te wa am place dafay da doon daa nekkoon ci kër ñu xatal ko fa ay mbiram daal dafa bëri ay gàllankoor ak ay gàkk-gàkk daal ay mbiram day taxaw kooku na dem ci mboq dugub ceeb ñett yooyu mu fexe mu ut ci benn bu nekk kilo mu ñaan ci ay soxlaam fanaanal ko ceeb bi mu saraxe ko bésu lundi mboq bi mu ak dugub bi mu saraxe ko bésu jeudi waaye nag ci ñoom lay fanaan mboq bi mën na fa def 4 fan moom ak dugub bi ceeb bi nag moom benn fan képp la ko jeex na da leen jëndandoo sax ñaanandoo sax mu génnee ko noonu sarax incha allahu taala dana gisit moom it
ay mbiram yëpp commencé di décanté wu di taxaw. bu fekkee nag ki nga xam ne tey cat daf ko gàllankoor wala ay mbiram dafa tëju saaboo ci gën. waaw saaboo ci gën maa ngi sax am na ñoo xam ne dañuy raaya saabu ba noppi génnee ko sarax ñu bari nag dañuy foog ne ndeysaan boo ko raaya génnee ko sarax ka nga koy sarax da koy lor déedéet loolu ko sequt ak moom benn lor sax. waaw ka nga koy sarax mën na ko ñàkk sango mën na ko fóote mën na ko def leneen waaye sarax du saab bi laal na sa yaram rek tooke la ci moom déedéet sequt ak loolu dara danga génnee sarax rek mu dem kon kay boobaa xanaa légumes yi ñuy lekk tooke la ci ñun ndax légumes yi engrais ci ginnaaw kër lay génne léegi nit ki du dem ginnaaw kër nga ñu jël sottiwaat ko légumes yi nga lekk légumes yi ba noppi di am santé déedéet waaw am na loo xam ni du ma ko jàngale pour lor mën na dajeeg man ñu sarax ma ko di wala keneen ñu sarax donte du ma nangu sax kon loole dafa doon lu gaaw loolu ci ay décanté mbiru nit bu fekkee ki nga xam ne moom tout le temps dañuy xaawi suturaam wala dafa def jëye koo xam ne tey dañ koo fekk ci njaalo wala mu def jëye ju rëy wala ñu fekk ko ci naanum sàngara wala ñu fekk ko ci muy rambaaj bañ jàpp ko ca dégg nga def na jëye daal joo xam ne bëgg na sutura am ca boobaa juróom-ñaari mètre percal moo ca mën waaw kooku universel la moom it moo ci mën koo xam ne dafa def jëye te bëgg ñu suturaal wala koo xam ne da nga koo seetal gis mu jëyee ngi ñëw wala gàcce ngi ñëw ndax seet waxoon naa ko ma ne ram li tànk soo ci gisee ñetti muusa kasoo ngi ñëw boo ci gisee benn muusa gàcce la waaye nag fan da ngay xool nag thème bi ko gouverner waaw ku gouverner moo ci am solo kon loolu di seet say mbir di ko xam am na solo loolu waaw bu nit ñi nag gis ni nekk koor lañ nekk seet naa seet gii ñuy seet gu barkeel la moom koor ak bokkul ak ay pétaw yi nga xam ne mag ñi dañ koo dàq diine daf ko dàq seet yi ñuy seet moom seet gu barkeel la am ñoo xam ne koor gi si kurus gi képp laa leen seetal boo xoolee ramli la rek daanaka 1 ba 16 ngay jël boo paree nga wax nit ki buntu bi nga xam ne ay mbiram fa lay taxaw dégg nga moo tax man waxtu wu nekk mën naa seet kon nekk ci lu wóor rek mooy li gën dégg nga sarax dafa doon loo xam ne tey dafa yàgg yenent bi sax baayam dañ koo jotee ci sarax waaw ndax ñu ngi ko jotee téeméeri gëléem dégg nga te moonte gëléem nag gëléem tey ji ñi sàkku président mooy seen sarax am na sarax yoo xam ne tey boo ko defee defal leen yenn riyaada yi incha allahu taala dañ leen di jox nguur dégg nga moo xam ndawal li la am na tey jaysu sax ñi koy wér la dëgg seen sarax yàpp gëléem la waaw jaysu moom ku bëgg di ci jariñu dëgg del génnee yàpp gëléem di ko sarax wala meew ma nga koy sarax waaw dégg nga tey dafay baax loolu ñu koy def it tey ñu xam sarax am nga léeg-léeg ngay wér la te xamoo saraxu la ngay wér la amul sens latif guro saraxam la tàndarma saraxam la mbiskit saraxam la soow saraxam la kon yooyu di jar a xam xar bu weex tàll saraxam la waaye nag xar mu weex li ci gën a bi mu gën a nag gaawee mooy yaasin nit dafa bëgg ganaar gu xonk kon da ngay gis léeg-léeg benn sarax bëggandoo yàpp bu sedd bëggandoo yàpp bu tàng ma xar lañ naan ko yàpp bu sedd ci baatin ganaar ñu naan ko yàpp bu tàng bëy ñu naan ko yàpp bu tàng nag ñu naan ko yàpp bu tàng te yaasin dafa bëgg ganaar waaw dafa bëgg ganaar tey jii boo wutee juróom te dinaa ko jox secret yaasin bu am doole la nag sëriñ bu sawarul bul ko def comme soxla su jàmp ba mu jaaxal wutal juróom-ñaari ganaar yu xonk ak juróom-ñaari paaka moom ngay wut paaka yi moo xam nuñ mel waaye juróom-ñaari paaka yu bees teq daral mosu koo laal soo sa noppee nga daal di wut ñoo xam ne mën nañ laa jàngal wala yow sëriñ bi nga jàngal ko sa bopp soo xëyee suba nag da ngay jël xar mu baax nga rendi ko def ko juróom-ñaari saam bu nekk day ànd ak kilo ceeb nga jox ko néew di doole yi dégg nga boo paree nga daal di jël ginaar yi teg nga daal di jël sóoratu yaasin boo jàngee ba si mubin bu njëkk ba nga daal di ñaan soxla si nga xam ne moom nga mébét bu nekkee yàlla milliard ngay ñaan nga ñaan ci milliard bu fekkee dafa am poste wala xaalis wala mbir mu jàmp wala kër gooy tabax wala mbir moo xam ne dafa jàmp ba noppi dëgër këcc wala koy ñaana nga ñaan sa soxlaam man moom loolu ku bëgg ma liggéey damay wax lu leer nañ ku yorul 600 000 bu ma ci wax te dama koo def xéewal yaay jënd say ginaar yaay jënd say paaka yaay jënd sa xar waaye man ma toog man jël sama temps 600 000 ma may waaw léegi boo paree noonu
boo jàngee mubin bu njëkk bi si yaasin bi nga daal di koy ñaanal soxlaam bu fekkee poste la bëgg wala directeur nga ñaanal ko poste bi nga daal di jug jël benn ginaar rendi ko paaka bi rey nag ginaar googu du reyaat beneen nga jël teg noonu moo paakaam fi nga rayee doo ko soppi waaw doo ko soppi suuf si nga rayee kenn du ko rayee nag ci ay pisaar ak yu kenn xam suuf sa nga rayee doo ko soppi nga jël suuf si teg daal di demaat jàngaat ba beneen mubin ba nga ñaanal ko soxlaam si daal di demaat fa nga rayee woon nga rayaat fa ginaar gi jëlaat paaka boobu teg nga jàngaat ba ñetteelu mubin ba nga ñaanaatal ko soxlaam si yàlla diw de laa bëgg ñu def ko directeur poste nangam dégg nga directeur si société nangam nga jëlaat ginaar benn ginaar dem ñaanaan bisimilah rendi allahu akbar dem tegaat ne paakal bu juróom-ñaari ginaari mat juróom-ñaareelu ginaar gi mooy juróom-ñaareelu mubin bi boobaa da ngay jàng sóoratu yaasin bi mu continue xam nga yi si des yëpp si mubin yi nga yam dégg nga mubin bu njëkk bi fa nga yamoon mubinu ñaareel bi fa nga yamoon mubinu ñetteel bi fa la yamoon mubinu ñeenteel bi fa la yamoon mubinu juróom bi fa la yamoon mubinu juróom benn bi fa la yamoon mubinu juróom ñaareel bi boo fa àggee nga ñaan soxla si daal di continuer yaasin bi doo du jug ray ginaar yi boo paree nag nga jël ginaar yooyu yëpp teg ne daal di jël nag juróom-ñaari paaka yëpp teg ne daal di jël nag ginaar yi génn joxe ko sarax bu la neexee nga toog ko ci kër gi waaye dereetu ginaar yi mooy sarax bu la neexee nga toog ko ci kër gi xale yi ak ñoom ñëpp ñu xéewalu paaka yi nga jël ko ñaan soxla si ba mu baax takk ko ci kaw juróom-ñaari fan nga doon di ko suuf mooy da nga koy takk ngelaw li di ko laal ba mu mat juróom-ñaari fan nga gas paaka yi nga suul ko bal ba tàkk na aw yàlla na yàlla barkeel xanaa leen bàyyi ba suba si beneen émission si waxtaan yu am njëriñ yu am solo yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mas loolu mooy addiyee koor gi yàlla na yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mas waa kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci njëriñu sarax di leen fàttali rek numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon